maşallah. Buyurun. Bire vallahi taala. Ha? Da kamil gi maşallah. Alhamdulillah rabbil alamin. Allah lay wax. Neexna trop sa yalla. Wa wa wa. Way ko ne dama mutul taxaway nak. La ma la waxon sank da fo jo bo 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 gadi ko gadi. Legi. Kamil ga ngi ni. Fehel nak ba nang ko yobbu ker imam ga jox ko imam. Nang ko tek ci loxo imam. Tamit ci loxo imam nak mané ni kamil selé. Dama jadd ak mom fen. Man dama la xam. Waw. Haral ma hol. Tarik Allah. Wala. Ha tay day ya. Tel ni. Fay tel. Tel rek bul fay bul expliquer. Voilà. Yo eh. Wa lama yow daga doful dam la dal. Lende. Yow ñaat témer nga may jox. Waw. Ay duma tey ñaat témer ha. Ah yow fay kan nga do? Yow ñaat kamil lañ ci wacce du ñaan. Waw. Li ñu jox ci xaar dogu la xaar ko gisul. Wa yow xaar bi fan la dem? Eh eh. Xaar mané holo fay duma sa morom. Xaar bi ci kessu jakka ji lay dem. Waw. Ya nga deg. Du man ma yor kessu jakka ji. Du jakka ji nga neñu. Mané dum bëgg nga deglu mala wax. Kessu jakka ji wala kessu jank ji. Astagfirullah. Ma la wax lolu stop gis nga fay fay rek la sa langat xamanta na lo bu baax fay mu jox fay yow xam nga ma de dafal dak yaangi deg lama bu bus gis nga sa yaram bu tangé da ngay dem taxawal fay man gis nga ma jël gis nga ma jël waw li tax jëlo ya ko xam la wax man nak gis nga nak ñaat témir yi ding ko té ci ni wala nga té ko ci wala bo bu gu indi ad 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 aha aha lek xam la la ma duma seen courrier la wax seen bel ma ni way ma indi way jëbul lay ko seen bop non da nga ma jëk yeen yaw fay doto ñu top ci wacce kan mané ndok wala na fi yam tay la la wax yeen do leen nitu dara yeen yeena bon wa baxna bon fop wa baxna way xam yaw do leen nitu dara la la wax yaw fay da bo ñak fay da be da de bi lay ñuy wacce kamil ngay na la waaw jam lay sim way yaw xam nga tiège un couronne de support way ñak jam rek yaw ala ya ala ya baro le pire la eh bacham bacham eh yeen nit ngeen yeen wéru koor bu mag bi ah ngeen di dox holal ma ci yow holal ma pacha ko yow soyon sama pacha yow ko mom pacha da nga la ba sol li li ma sol daf ma neex ma sol ko wéru koon papa da nga wara xamne du ci fi du ci solim ci xol la la ilaha illallah du ci yere lama wéru koor fi la fi la koor ne ma ba da na mu sol li la ilaha illallah yow do do mu xalé mag na bilay xalé mag na ki yaayam mo ñëk tek ma sék sur table ki ma xam na ku bax gi an sa yaay ma nga fa ba min ci jàpp sa papa nu mu tudd di sax alim la ilaha illallah ñi xam nañ yaa dal papa sa papa nekkon suñu chef de garage mairie xolal li bañ fa nekké chauffeur yor suñu R4 yi ngay jàpp la ilaha illallah kon doomu mbéen de yaa mais na ngeen def nak ñi fi ba yene nga ci jàpp yeen fi ngeen de ko yene nga fa ba dégg ñu ko ba tay moy ci wétu ko tourné rek bitik di am bitik di rek sori wa di bitik bobu lañuy waxtané sa lélé sa xolal li xolal li wa mais ku fa bëggoon na ñëw mak mu fa bëggoon na ñëw ndako ci wa dé dañuy ñëw waxtaan ak yeen war leen ci koor gi ndax ñun seen yu koléré bap ko lañu won ak seen yaay yaangi dé ñëw rek waxtaan ak yeen xamal leen ci li yalla wax ak yonent bi ci ko lepp ci wéru koor wa wa dess na ci yeen han yeen ay bañ lepp fi sori wu dé sori wu ñu kañ lañ fay ñëw tay heure bu ngeen bëggé tay baxna tay han tay defuñu dara nga ndax la tay bax tay suñu dara bax baxna tay ci ngor tay ci ngor yeen nga kër ga ñu kër ga def inshallah rabbi fa nay ndogu ci ara nak bu ñu jappante won ci mbéd mi tay ñu minu ay lay dal Allah tel no bëgg def ni tel ci la ilaha illallah mam juroom ñaari mamam yépp dañu joxe voilà nan rek omelette sur le plat sa café voilà sa café je goulé sa café da na ngeen café yeen da xamal na leen leen bu ngeen ndoguul tay kenn ndogu cham so ngeen ndogu rek ndogu jeex nañ dem baxna def ba mbax merci def def ba mbax ba mu xewel dekk bi neex waaw waaw ko ma kan waye man ma nga fe man bi moy sama classe façon bi droite lama boy de dial na la gëné rek daxé waaw daxé na ngi ni lu wana deug la koor gi du yéré fi la